Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax di leen wax nag seen Hamalma TV mu ngi ci lim bu sumb woon ba léegi rek mooy cagnotte Kopar Express boobu nga xam ne dañ ko créé ngir ngeen soutenir seen Hamalma TV pour ñu gën a mën a am ay matériels yoo xam ne soxla nañ ko te xëy na amaana poste bi matériel wu ko di sàkku seen ndimbal bu baax a baax a baax di wax nag lien vidéo bi mi ngi ci suufu description bi premier lien bi nga njëkk a jot rek ma nga gisee laal nga dem directement ci Kopar Express nga yónnee ci li ñu fa bëgg a yónnee wala tamit ma nga ñu koy yónnee par Orange Money wala wéer ci numéro boobu ci 77 911 75 60. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala annabiyi alkarim سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحابته الغر الميامين ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين وكي جلدي قلنا بنيو سنتي يالا julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen émission al hidaya min al kitaabi wa sunna mu mel ni al hidayatu min al kitaabi wa sunna mooy njub gi nga xam ne ëttu diine yépp moom la ñuy wut kon ñu rafet njortu ci ne yàlla danañu jàppale ci mbaaxam ba lu ñu fi wax rek mu bañ a génn ñaari téere yooyu te moo di alquran ak sunna ñu ngi woon ci tarbiya mu di yar nag waxoon nañ ne di ci jiitu mooy nga fexe ba ki ngay yar gëm yàlla mooy tarsiixu aqidati tawxid ndax kullu mawludin yuladu ala alfitra ku juddu rek judduwaale nga ngëm yàlla su ko defee nag sa ñaari wayjur ñoo koy saxal wala ñu sempi ko su ko defee nag li nga xam ne fardu ayni la ci yow ñu jàngal la ko entraîné ci say cër tàmmal ko yonent bi ne bu xale bi amee juróom-ñaari at nanu ko tàmmal julli su amee fukki at sàggan ci nanu koy dóor yu ko dul gaañ su ko defee nag xam googu muy xam boroomam ak tàmmal biñ koy tàmmal mu jaamu ko dana ko dimbali lool ci diineem su ko defee nag ñu jàngal ko sharia mu xam li xaraam ak li dagan xam li war xam itam li ñu sopp comme niñ ko waxee woon firil ko alquran jàngal ko xadis jàngal ko fiqhu mu commencé laxdari teg ci ashmawi teg ci al ashmawiya teg ci muqaddimatul izziya ba xalil ñu jàngal ko yooyu dana ko dimbali ci diineem dana tax mu mën miraas man fas sëy dana tax itam mu mën a xam li yàq sëy di koy defar mën a xam li yàq julli ak li koy defar mën a xam laab mën a xam njaay la ca dagan ak yi ca xaraam yooyu yëpp dana ko dimbali ci diine moo tax suñu borom subhanahu wa taala di ñu wax ne na ngeen sàkku alaxira ndax moo ëpp doole moo ëpp mujj waaye nag bul fàtte sa cër ci àdduna wabtaxi fi ma ataaka allahu daar al axira waaye wala tansa nasibaka min addunia su ko defee
lim la njëkk a digal moo indi tawxid wabtaxi fi ma ataaka allahu daar al axira su ko defee loolu nag ngëm ak jëfe moo la koy may. wala tansa nasibaka min ad-dunya kooku nag fokk nga am métier ngir bañ rek nekk jullit bu doyedi jullit boo xam ne balaa lekk ñu sarax ko. l'islam bëggul jullit bu mel noonu dañu bëgg jullit bu am métier moo tax sa doom itam na nga koy yar ci métier benn mu jàng ba nekk professeur wala mu am yeneeni xeetu métier yoo xam ne ci njàngam la koy jële su fekkee xel mi neexul wala mokkul ci jàng nga fexe ba dugal ko ci yeneen xeeti métier yoo xam ne dana ci jariñ réewam njëriñ ci tabarakallahu boppam ndax nit la yàlla digal pour mu dundal suuf. suñ boroom ne wa ahsin kama ahsana allahu ilayk mu jëm nag ci almuamala muy jëflante bu rafet ci diggante jullit ak bokkam ci diggante jullit sax ak dëkkandoom donte yéeféer la. waaw li la ci lislaam wax mooy almuamala alxasana. waaw wa ahsin na nga rafetal kama ahsana allahu ilayk comme ni yàlla rafetalee jëm ci yow comme yàlla tooñu la te teral na la waaw te fonk na la nee na jëflante boobu yàlla jëflanteek yow noonu la bëggee nga jëflante kook ñim la booleel ngay dund ak ñoom ci benn société bu leen tooñ mukk bu lekk seen aq bul wax ci seen der lu ñaaw bul tuur seen deret waaw su ko defee rek noonu yàlla rafetalee jëm ci yow nga rafetal ko jëm ci ñoom boo amee teral leen boo xamee lu baax wax ko boo xamee lu ñaaw nga téye sa làmmiñ ndax wa qulu linnaasi xusna yàlla nee na di leen wax ci nit ñi lu baax waaye lu bon moom kenn waru ko wax mbokk jullitam. moo tax suñ borom ne wala tabxi lfasada fi l ardi su ko defee nag bul sàkku yow yonent bi mukk di nekk kiy yàq ci kaw suuf. yàq ci kaw suuf nag bari na mooy képp koo xam ne yàlla jox na la njaboot yaroo leen yàq leen yaa ngi yàq ci kaw suuf. ku seetaan sa njaboot surtout bu dee jigéen yàq nga école bu rëy te yar yëpp yar jigéen moo ci gën a metti. moo tax ñu ne yonent bi nee na ku am ñaari doom yu jigéen sonne seen yar ba ñu mat a sëy nga maye leen nee na loolu doy na sëkk àjjana. kon wala tabxi lfasada fi l ard li ci jiitu mooy nga am njaboot bañ ñu yàqu ndax bu ñu yàqoo dafay jur société bu yàqu ndax su fekkee kër gu ne yar nga la yàlla jox ci njaboot looloy tax mbedd mi jag ndax ñii ci mbedd mi yépp ci kër yi lañu génnee bu fekkee ku génn ci kër yar ak teggin nga fa génnee kon mbedd mi jàmm rek a fay am jariñante rek a fay am yiw rek a fay am. yàq ci kaw suuf nag bokk na ca lii ñuy tuddee drogue bul nekk mukk ki koy jaay wala ka cay liggéey mukk bul nekk itam ki koy jëfandikoo ndax dafay yàq. drogue nag bu ndaw ba moo xam cigarette la ak bu mag ba ñoo ca yem benn baaxu ci moytul cigarette ndax cigarette baaxul ndax ñaare soo moytoo cigarette rek doo yegg ci yàmba bay yegg sax ci cocaïne ak yi mel ni moom kon drogue baaxul ndax bokk na ci yi yàq ci kaw suuf. bokk na ci yi yàq ci kaw suuf sàcc rawatina sàcc yi nga xam ne dañuy organiser wu nekk ay bandi yu nga xam ne dañuy nekk ci dëkk di dajj bitig yi di rey nit ñi di yàq alal yi. kon wala tabghi al-fasada fi l-ard lépp loo xam ne dafay jur ak yàq ci kaw suuf suñu borom tere na ko jullit bi tere na ko itam mu yare ko njabootam ndax inna allaha yàlla la yuhibbul mufsidina bëggul ñi yàq. su ko defee nga yar sa njaboot
ci mu xam ñi ko yàlla booleel te ñi ko yàlla booleel nag ki ci jiitu muy wayjur yi ko meññ mu xam seen àq jox leen ko ndax wayjur moo wuutu yàlla ci jaam bi ba tax suñu boroom jaam bi mënu koo teg bët ndax taxawaayu wayjur lépp lu yàlla waroon a def ci wayjur ci doom jaarale na ko ci wayjur kon dafa làqatoo wayjur waaye suñu boroom nag di boroom jikko yu rafet boroom jikko yu kawe yoo xam ne kenn du jéem a niroog moom sax jikko ndax ni ay jikkoom kawe bokk na ci jikkoom ya mooy du suul njëkk mukk moo tax mu jox wayjur àq boo xamante ni doom bu ko fooyee rek mu dog la ci boppam ba pare nag duma la fii ci àdduna duma la àllaxira kon bu fekkee importance boobu la wayjur am dafay jaadu ñu waxtaan ci lan mooy àq ak yelleefu wayjur wi nga xam ne moo meññ te itam moom la borom bi làqatoo سنتكلم عن حق الوالدين لقد فطر الله الوالدين بحب الأولاد والاهتمام بهم والرعاية لهم ولكن هناك من الأولاد من ينسى هذا الحب وينسى هذه الرحمة ويندفع تارة إلى القسوة والعقوق وتبلغ هذه القسوة منتهاها إلى الضرب والقتل في بعض الأحيان ñu ne suñu boroom subhanahu wa taala dafa mooñ ñaari wayjur ci ñu bëgg seen njaboot bëgg seeni doom ak di yittewoo seeni mbir loolu même wayjur bu ko deful itam xëy na circonstance la waaye wayjur bu ne yàlla mooñ na ci yow bëgg sa njaboot ak yittewoo ay mbiram jamono nag léeg-léeg mu am nu mu bindoo ba wayjur du mën a am taxawaay boobu waaye bu boobaa lañu sant doom mooy mu bañ a fayantoo ndax wayjur kenn du fayantoog moom bu la juróon sànni la sax lislaam nee na wër ko ba gis ko ndax ci moom ngay defaroo su ko defee boo amee dërëm jox ko soo amul dërëm liggéeyal ko ñaqal ko su ko defee loolu dana jur ci yow barke dana jur ci yow taraanga dana jur ci yow itam wërsëg ak ubbeeku dana jur itam ngërëmal yàlla moo tax cofeel googu yàlla mooñ ci wayjur yu bari di sonne yar seen njaboot di ñaq di leen jox la woykat ba waxoon ne ahabbu nnaasi li ummi wa man bir ruuxi tafdiini nee na ki ma gën a bëgg ci nit ñi mooy sama ndey mooy ki nga xam ne tey moom dong laa mën a waat ne su ma naree dee jar na dana ko jaral mu joxe ruuxam te man ma dund waaw mu mel ni loolu dëgg gu wér la ndey moom ni mu mel ci doom jéggi na dayoo moo tax am na ci doom yi ñenn nag ñu nga xam ne suñu demee ba yàlla def leen ni mag ñu am taraanga am yeneen i àndandoo dañuy fàtte démb dañuy fàtte cofeel googu leen wayjur yi ëmbaloon dañuy fàtte yërmande ga dañuy fàtte itam sonne ga ndax bi nga dee xale toll ci sa ñaari at ñetti at mënuloo sa bopp dara rawatina ba nga nekkee liir wayjur yi di sonn di la jox ngay lekk da ngaa xeeb meew moomu nga doon naan soxla woon nga ko te xamuloo foo ko jële fonde bi nga daan naan soxla woon nga ko xamuloo foo ko jële nga dem ba toll ci dox
jëndal ma glace, jëndal ma tàngal, jëndal ma nangam, jëndal ma nangam, ba ci ay fowukaay yoo xam ne boo ko ñàkkoon ci sa dundu itam wàññiwu la dara. yooyu yëpp dana leen jaral ñuy jël ci seen wërsëg di la ko jëndal. bu feet amee ñu xotti, soo tëddee nelaw amaana ñoom sax ay bor la nu yenu pour dab sa bànneex. yaa ngay nelaw, yaa ngay fo, dara waru la. ñu nekk ci coono boobu ak yow ba nga xëy tekki, rawatina ñuy sonne sa njàng di fay sa école, tabarakallahu di la toppatoo boo feebaree dootuñu nelawati, di la jàppale di la jàppale ba nga xëy tekki, nga foog ne mën nga leen a fay. boo demee tey ci réewu tubaab yi, waxuma la sax di jox sa doom mu lekk, di ko jox mu naan, waaye mindaan mi nga xamante ni rek daf leen di téel xale bi pour ñoom ñu mën a dem liggéeyi rek, lanu koy fay ci xaalis kenn xamul nu mu toll. waxuma nag lekk ga, waaye ka lay téye rek wutu leen. waaw, xaalis bu bari leen koy fay. kon loolu buñ la ko fayee ko woon mu metti. rawatina nag sa assurance nga xam ne tey caay-caay gu ne mënoon nañ ko ci buñ la soxlawul wala nga lakkal leen, ray la yomb na lool ci ñoom, surtout suñu réewu Afrique yi nga xam ne daanaka autopsie amul. waaw, rey yomb na leen lool. waaw, buñ la yërëmee nag ba nga dund ba yegg fenn fi, nga lawaay bul topp jamono ak doxam. na nga bàyyi xel démb coono ga, na nga bàyyi xel démb yërmande ga, na nga bàyyi xel démb tabarakallahu yittewoo ga ñu doon yittewoo say mbir ba nga xëy sa lépp baax. kon bu fekkee dañu wax ne ki ñu jur sànni sax sañu ta beccangal waajuram, sañu ta fayontoog moom, diine mayu ko mukk. waaw, diine mayu la nga ne da ngay fayontoog sa waajur. boo ko defee amuloo diine, te boo dee safara nga jëm. lu la waajur tooñ baal ko. waaw, baal ko, ndax yàlla nee na rafet rek, lu rafet rek moo war a dox sa diggante ak sa ñaari waajur. moo tax suñu boroom teg yar bu rëy ci diggante doom ak waajur. moo tax yonent bi daan ñu fàttali ne fal uququ min akbaril kabair. na ngeen bàyyi xel ne dëngoog say waajur, juboo di koog ñoom, teg ko ci bakkan. dañu wax nag teg ko ci bakkan, nee na bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy. bëri na koo xam ne tey nag li tax mu juboo di koog waajuram mooy waajuram daf ko bëgg a sëyloo ku mu bëggul. surtout góor kenn du ko forcer. fekkee loolu la meree nag tegu ko ci sharia. l'islam daal li mu wax mooy jigéen boo xam ne musul sëy, mu di ab jànq, kooku mën nañ ko forcer ci sëy ndax xamagul dara. waaye jigéen bi mës a dugg ci sëy ba génn sax, kooku kenn du ko forcer, dañ koy bàyyi mu tànnal boppam. su ko defee nag bu fekkee mere gi ci côté boobu la, loolu mere bakkan la. waaw, sëñ Babacar nag daan wax radiyallahu taala anhu ne cagar si, càkket si, càq si, nee na ñett yi daal mooy fondement toppatoo sa waajur. fexe ba suturaal yaramam, muy sol lu baax, nga bañ di solu te bàyyi sa waajur mu rafle. su ko defee na nga yittewoo sa col, nga yittewoo ko sa coluk waajur, di ko suturaal ci yére. loolu mooy cagar si. kon nag ku bàyyi sa waajur mu rafle, ne la leer ne bàyyi nga àq bu rëy ci wàllu colam. ba ca topp mooy càkket si, mooy nga yittewoo dëkkuwaayam. su ko defee su fekkee seen koom-koom ci sàkket la yem, nga fexe ba at mu ne nga jubbanti sàkket ya, sàkketaat, defaraat ba mu baax. bu dee baraak la nga daaj. waaw, su fekkee tabax la itam ngay toppatoo miir ya. waaw, di peinturaat ak tabarkàlla, fu am fissure nga defar. waaw, su ko defee xoolal ba muy tëdd jag na wala jagul, xool matelas ba matt na wala mattul. yooyu yëpp l'islam daf ko sant doom pour mu koy toppatoo ci waajuram. su ko defee dëkkuwaayam war nga ko xoolal douche ndax dafay bouché wala déet, seet daal
ba nga xamante ni dëkkuwaayam dana mucc ayib. waaw am na ñoo xam ne tey ñu ngi dëkk fu baax bàyyi seen wéyjur dëkk fu bona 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 bon loolu itam wax dëgg yàlla nit ku gore du ko def, ndax ba ngay doon xale lal bu sa wéyjur mës a tëdd tëral na la fa, bàjj bu mës a sàngoo sàng na la ko. waaw léeg-léeg sax mu sedd guy. waaw te bu sàngoo du jot mu faf la sàng moom tëdd ci sedd bi ndax yërëm la. waaw mësuta fanaan ci néeg bàyyi la nga fanaan ci biti. waaw balaa xelama dal mu seet ndax tëdd nga wala tëdduloo. waaw boo jooyee ci guddi gi mu jóg balaa am jàmm nga nelaw. waaw kon boo demee ba yàlla jox la wërsëg itam yow itam war ngaa yittewoo dëkkuwaayam, war ngaa yittewoo itam tabarakallahu fa muy tëdd ndax jag na wala jagul, néegam jag na wala jagul. waaw yëpp lislaam daf koy toppatoo ci jullit bi ci digganteem ak waajuram. ba ca topp mooy lekkam, mooy càq si. waaw càq si lislaam nag waxu la añ reer ndékki, loolu moom ñun ñoo ko teg suñu bopp, waaye benn dépense la lislaam santaane nga joxe ko, mooy boo xëyee daal bis bi joxe ci lu nit ñi mën a lekk, moo xam reer la wala añ la wala ndékki la. waaw su ko defee nag ñun moom njogonal sax léegi dugal nañ ko ci, xale yi guteek yooyu yëpp dugal nañ ko ci, mais yooyu du farata. liy farata daal mooy bu ñu xëyee nanu añ wala ñu reer wala ñu ndékki, ndax nit moom lekk ñetti yoon ci bis kenn santu ko, ndax benn lekk rek mën na koo téye bisu lëmb. waaw ndax boo ko xoolee ci koor rek tabarakallahu daal di xam ne lu war a mën a ne la. su ko defee nag liñ la sant ci wayjur mooy nga fexe mbay toppatoo sa wayjur kem talaayu li la yàlla jox, mooy fexe ba gàddul ko dépensam. ñu bari xamuñu ne dafa am ñu nga xam ne bu ñu xiifee yàlla laaj la ko, ñooñu mooy jabar ji la yàlla jox ak sa ñaari wayjur ak njaboot gim la jural. njaboot gi fekk amuñu jëkkër, ña ciy jigéen dépense wàccu la ci ñoom. waaw jigéen ñi moom fekk amuñu jëkkër dépense wàccu la ci ñoom, yaa leen war a dundal. ku ci am jëkkër nag sa dund wàcc na la, waratoo leen dundal. su dee góor ñi ku ci am 18 ans fukki at ak juróom-ñett wala mu nekk muskallaf, kooku itam bu boobaa dundam wàcc na la, moom moo war a yittewoo ji dundam. loolu nag yombul ci suñu réew mi. da ngay gis ku nekk ci fanweeri atam te balaa génn ne yaay ana añ bi wala ana reer bi, te loolu moom la war. kon punkal muy laaj ndeyam reer ak añ ñàkk jom la, loolu ñàkk jom la. 18 ans boo ko xasee am sa baay waratulaa dundal, loolu mooy lislaam. waaw sa baay waratulaa dundal boo xasee majeur sax ci lislaam am ñu ngi koy wax ci juróom fukki at ak juróom-ñett, mais mën na ko gën a néew, ndax bu dee jigéen su indisposé rek majeur na. bu dee góor bu amee kawaru poqutaan wala mu gént wala mu am kawaru naq, su boobaa itam majeur na, te loolu léeg-léeg mu jiitu fukki at ak juróom-ñett. surtout xale yi léegi moom bari na ci boo amee seetlu, xale yu bari kawar danay faral di feeñ ci ñoom te sax duñu am fukki at ak juróom. kon lislaam loolu la sant ci wayjur, toppatool dundam di ko jox, nay lekk ba suur, nay sol lu baax, na dëkk fu baax. boo ko mënee nag, soo ko mënul nag fa sa kàttan yem rek foofu la yàlla yemloo. bi maana sa wayjur kat yow xartum nga am ak Lagos, su boobaa lislaam santu la mbasin, ndax day bañ nga sàcc, day bay nga itam yenu bor yoo xamante ni mën na laa dugal kaso, te yàlla du teg nit lu mu mënul. mu ne kon nag yemal ci jëndal ko xartum ak Lagos. su fekkee nag sa wërsëg nag àgg na ci fu ëpp foofu, bu boobaa nag foofu la lislaam di xool, jëndal ko yére yu baax.
su dee nit wàllu dëkkuwaay itam sa kattan ak sa wërsëg ci sàkket la yem, bu boobaa sàkketal ko. waaye nag bu la leeree ne tey li la yàlla defal ci wërsëg àgg na ci nga tabaxal ko, bu boobaa nag tabaxal ko, ndax loolu mooy yelloo ak moom. lekk itam bu fekkee yow ceebu keccax rek nga am, wala sombi wala laax, ndax foofu la sa kàttan yem, foofu la sa wërsëg yem, lislaam santu la nga koy jox ay monsieur ki ganaar. waaw ngir ngistal ak bëgg maa def tax nga dugg ci lepp wala nga dugg ci yeneen yi pour nit ñi xam ne yaa ngi góorgóorlu ci sa wayjur. déedéet, lislaam nee na li la yàlla jox yem ca te bañ a dugg ci loo mënul. kon su fekkee nit ki taxawoon na ni ñaari wayjuram ci seen dëkkuwaay, ci seen col, ci seen lekk, su boobaa nag mu am yaakaar ci ne xolu yàlla sedd na ci moom, mu am yaakaar ci ne mucc na ci bàkkaar bu rëy. gannaaw si gi nag nga xool nooy jëflanteeg ñoom ci muamala bu rafet, bañ di tàngal seen xol, di wax ak ñoom waxu yar ak teggin, bañ leen a yàpp te def leen sëriñ. moo tax yonent bi di ñu dànkaafu di wax ne al uquq min akbaril kabair. nee na ñàkk jubóog say wayjur te teg ko ci reewande, nee na mu ngi bokk ci bàkkaar yi gën a rëy. mu ne ndax yàlla moo wax ci alquran ne wa qada rabbuka an la taabudu illa iya wa bil walidayni ihsana. moo tax ihsaan boobu mooy fi góoru yàlla yi taxaw, ndax liimaan ak lislaam ak lihsaan la. lislaam mooy nga jébbalu dugg ci diine, liimaan mooy nga def ko ak ngëm gu wér, lihsaan nag mooy nga def ko ak yar ak teggin ba mel ni yaa ngi gis yàlla. kon nag su góoru yàlla yi mënee taxaw foofu di ca am lu ne, yow itam boo toppatoo say wayjur mën ngaa yegg ci maqaama boobu. moo tax Sayyid Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu moom boole na ci charti tariqaam, balaa nga koo jël nee na dana la wax ne la ku ko jël te di tàngal sa xolu wayjur doo jëriñu ci tariqa bi. kon nag bokk na ci charti yi mooy balaa ngaa jël tariqa bi nga nekk ko mokk ci tarbi ci say wayjur, nekk ko mokk ci fonk say wayjur, nekk ko mokk ci bëgg say wayjur, nekk ko mokk ci yërëm say wayjur. su boobaa nag da nga mën a jël. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. di leen wax nag seen Xamal ma TV mu ngi ci lim bu sumb woon ba léegi rek, mooy cagnotte Kopar Express boobu noonu nga xam ne duñ ko créé ngir ngeen soutenir seen Xamal ma TV pour ñu gën a mën a am ay matériels yoo xam ne soxla nañ ko te xëy na amaana poste bi matériel wu ko. di sàkku seen ndimbal bu baax a baax a baax. di wax nag lien vidéo bi mi ngi ci suufu description bi, premier lien bi nga njëkk a jot rek ma nga gisee laal nga dem directement ci Kopar Express nga yónnee fa li ñu fa bëgg a yónnee, wala tamit mën nga ñu koy yónnee par Orange Money wala wéer ci numéro boobu ci 77 911 75 66. boo ñu si yónnee rek incha allahu rabbi dinañ ko jot. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.